qul waxal li yaa ahlal kitaab yéen ahlu kitaab yahuud ak nasaara taalaw kaay leen ilaa kalimatin nit ci bu bokk jàpp ci benn baat sawaa in bu yem baynanaa wa baynakum nga xam ne mooy yéen mooy yem ci baat bu képp ñu bokk ko mooy lan allah naabuda illa allaha ñu bañ a jaamu ñun ñëpp ku dul yàlla loolooy dëgg wala nushrika bi shay'an ñu bañ a booleeg moom dara di jaamu luñu wala yattaxida baaduna baadan arbaaban min dunillah ñenn ci ñun bu ñu def ñu ci des ay rabb ay boroom yu bokkut ak yàlla ni ki ngeen def seen axbaar yi nee na ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi walmasih ibna maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun adi ibnu xaatim ni ko mattaxasnaahum arbaaban ya rasulallah ni ko booba moom gëm na ba nag ni ko waaye nag daawu ñu leen def ay arbaab de yonent bi ni ko ndax daawu ñu leen daganalal lu araam ngeen nangu koo def ndax daawu ñu leen araamalal jéngo bu dagan ngeen di ko ba mu ni ko axakay mu ni ko dalika ittixaaduhum arbaaban loolu ku ko def nit def nga ko rabb ndax daganal ak araamal yàlla doo ko moom koo xam ne bu la keneen daganala leelu yàlla daganul nga moom su la araamala leelu yàlla araamalul nga moom kooku def nga ko rabb min dunillah wa in kaana xitaaban lil yahud laa ji wa nasara illa annaha tajurru bi zeyliha ala kulli man yushriku billahi gayrahu min almuslimin ka ducafaai aliman alladina yactaqiduuna fi alawliyaai annahum yadurruuna wa yanfacuun bi zawatihim fa in tawallaw bu fekkee dañu du muy bañ a bokk ak yéen tawxid bi nga leen woo faqulu wax leen ni ishhadu seede leen boog nun ni bi annaa ni nun day muslimuuna nu wammatu lanu tawxid waxdaani yeg yàlla lanu fas te moom la ñuy jëfe ba tax ku ko fas nag doo jaamu keneen ku dul yàlla ku jaamu keneen ku dul yàlla nekkuloo muwaxid su ko defee yahud ak chrétien ku ci ne da daan xëcc Ibrahima taf ci boppam yahud yi naan Ibrahima diine yahud la yoroon chrétien yi ni diine chrétien la yoroon ñoom ñëppay fen mu ni yaa ahlal kitaab lima tuxaajoona lu tax jéen di xuloon tey dàggante fii Ibrahim kenn ku ci nekk di woote ni moo ne ci diine Ibrahim te yahudiya ak nasraniya bi tawraat ak linjiil wàccee la diine yahud door a taxaw bi linjiil wàccee la diine chrétien door a taxaw Ibrahima nag wa ma unzilat wàcceeful woon ak tawraat wal injiil illa min baadihi lu dul ci gannaawam jamono ju gudd ndax Ibrahima moos digganteem ak tawraat Moussa mi ko wàccee ci moom ci sëti Afrasim doomu Yuusuf doomu Yaqub doomu Ishaq doomu Ibrahim ci sëti Yuusuf la Moussa bokk sëti Afrasim doomu Yuusuf kooku kon te ci Moussa la ñu door a wàccee tawraat kon diggam ak Ibrahim jamono ji yàgg la aywa Linjiil it diggam ak tawraat diggante ba ñaari junni at yu manqué tuuti la diggante Moussa ak Isa kon Ibrahima ma jëkk loolu lépp nan ngeen di waxee ni diine yawut la ne wala diine chrétien la ne afala taaqiluuna te ngeen xelu ni seen wax jooju fenn kese la tum ndax yéen haulaa yéen ñii xaajajtum yéen a ngi werante ka dàggante fi ma lakum bi ilmun ci lëf li nga xam ne am ngeen ca xam-xam ci mbirum Muusa ak Isa yéen a ngay dàggee ci la nga xam ne xam ngeen ko waaw falima tuxaajoona lan nag moo tax ngeen di dàggee fii maa ci la nga xam ne laysa lakum bi ilmun amu leen ci xam-xam ci mbiru Ibrahim yéen woote ngeen ni mbirum Isa ak Muusa xam ngeen ca dara ndax nii ngeen ci seen diine ngeen ne doonte soppi ngeen diine ya waaye mbirum Ibrahima moom lu tax ngeen di ci dàggee lu ngeen ci xam wallahu yaalamu yàlla moo xam mbiru Ibrahim wa antum yéen laa taalamuuna du ngeen ko xam li seeni bàyyi doon wax naan noonu ci diine Ibrahima rek loola ngeen dégg jaar maa kaana Ibrahim bu ngeen bëggee xam diine Ibrahim ma ngi nii maa kaana Ibrahim nekkut woon yahudiyan wala nasraniyan ndax yooyu innama nacha'ata baada Ibrahima bi zamanin tawil walakin kaana nekkoon na Ibrahim xanifan di ku jub diine maanaam ku jàng wacc diine yëpp yi ci des yëpp jëm ci diine tawxid ji musliman di ku wéetal yàlla
wa ma kaana min al mushrikin Ibrahima moom nekkul woon ci mushrikin gaaral na leen ni yéen kon ci mushrikin a yéen ngeen xaalatil yahudu ya Uzayr ibnullahi loolu doy na shirk ndax doomu yàlla kay fokk ñu war koo jaamu xaalatil nasara almasih ibnullahi loolu doy na shirk ndax doomu yàlla danañ ko jaamu te ku ko jaamu mushrik nga kon yahudi yaag nasaraan yi yëpp dina shirk daf leen a dugg Ibrahima nag nekkul woon min al mushrikin inna awla nnaasi bi Ibrahim li wóor daal ki gën a yelloo Ibrahim gën koo yelloo tafoo lalladina tabauhu mooy ña ko toppoon ci jamonoom gëmoon ko ñooñu ñoo ko yelloo wa hada nabi ak yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo dëppoog Ibrahima ci li ëpp ci sharia ab l'islam moo dëppoog diine Ibrahima te ñu bennoo ci diine tawxid ci wàllu tawxid lu bari ci sharia yi te tawxid bi benn lañ ci walladina amanu ak ñi gëm ci xeetu Muhammad ñoo waroon a wax ne nun noo yore diine Ibrahima waaye yéen waru leen ko wax wallahu yàlla waliyul muminina moo méngoo ñi gëm ñi moo leen di dimbali moo leen di wattu nee na yahud dañoo woowoon Muaaz ibnu Jabal ak Xusayfatu ibnu Yamaan ak Amaar ibnu Yaasir di leen jéem a woo ci seen diine yahud yàlla wax ci ni waddat taifatun am na groupe min ahlil kitaab ci ahlu kitaab yahud yoo xam ne mébatoon nañu law yudilluunakum su ngeen sànku woon na ñoom waaye ba tax ñu di leen jéem a yóbbu ci seen diine sànkute yi waaye wa maa yudilluuna duñu mën a sànk illaa anfusahum lu dul seen bopp ndax bàkkaaru sànke ba ci ñoom lay dellu dégg nga te it ñi ñu xas a gëm yàlla ak yonent bi Muhammad duñu leen topp mukk wa maa yash'uruuna te duñu yëg loolu yaa ahlal kitaab lima takfuruuna bi ayatillah lan moo tax ngeen di weddi aaya yàlla yi alquran bi nga xamee ni almustamilu ala naati Muhammad lu tax ngeen di weddi bi ayatillahi maanaam téere bi yàlla bi te ma ngi làmboo woon meloy Muhammad alayhi salaam wa antum tashhaduuna te yéen a ngi seede ni sufay Muhammad yi dëgg la ngeen di ko weddi te jàngoon ngeen ko ci seeni téere kon su alquran dikkee lu tax ngeen di ko weddi yaa ahlal kitaab lima talbisuuna alxaqa lu tax ngeen di jaxase lay dëgg bil baatili ci la dul dëgg ci taxrif dégg nga yuxarrifuuna alkalima min baadi mawaadiihi wa taswir ak di ci wax ay fen yu ngeen di jéem a saxal zoor wa taktumuuna alxaqa lu tax ngeen di nëbb dëgg te mooy melo yonente yi ca seen téere wa antum te yéen taalamuuna ngeen di xam ne dëgg la bi ngeen ko gisee xam ngeen ni lii ngeen jàngoon ci seen téere wa qaala taifatu min ahli kitaab am na groupe mbooloo ci ahlu kitaab te mooy yahud ñu waxante ci seen diggante di yeddante ñu ne na ngeen def ak di digalante nu ngeen di def pour surufloo jullit ñi mooy aminoo dem leen gëm wax leen ni gëm nanu billadi ci li nga xam ne unzila ala alladina amanu da ngeen di xëy ni gëm nanu lii ñu wàccee ci yéen na ngeen ko wax te mooy alquran na ngeen ko wax wajha nahaari ci njëlbeenu bëccëg na xëy suba rek ngeen dem ni daal léegi dañoo tuub xam nañu ni yéen a nekk ci dëgg nekk ca su ngeen ca yendoo ca diine ja di def nañoo wakfuroo weddi leen diine ja axirahoo ci mujj bëccëg su ko defee laallahum ndax ñoom yarji'uun nañu dellu suñu ne ñii nag dëgg-dëgg ñoom ñoo doon téere yàlla yi ñoo xam li yàlla wàccee woon bu jëkk boo gisee ñu tuub ci njëlbeenu bëccëg dem ba ngoon ñu rocc ko ni nun ko diine ji dañu defe woon ni mooy melo yañ doon tudd ci suñ téere waaye kat léegi xam nañu ni bokkut ak moom su ngeen delloo ñu ne ñii kat dellu wuñu lu dul lu ñu xam ni téere bi dafa nekkul ci xam nañu ne baatil la loolu lañ jublu bëgg leen a suruf la wa prowee di leen axiraw ci mujj bëccëg la allahum ndax ñoom jullit ñooñu moomi noonu yarji'uun nañu dellu bàyyi seen diine ndax dañu naan ñii di boroomi xam-xam boo gisee ñu dugg ci dellu génnaat ci dañoo xam ni ay caaxaan wala tu'minu ñooy waxante ni bu leen nangoo gëm bu leen dëggal illa liman tabia diinakum lu dul ko topp seen diine dëppoog moom rek yàlla ni qul waxal ni leen yow Muhammad ni leen inna al huda hudallahi ak gindeeg yàlla la mooy gindi ku ko soob lu dul gindi yoon wi yàlla indi nag cànkute la jumla ji leetaraat la moom ni wala tu'minu illa liman tabia diinakum bu leen nangulul kudul ko topp seen diine bu leen ko nangul an yuutaa ñu danañu jox ahadun kenn misla ma utiitum téere bu mel ne bi ñu leen joxoon bu leen ko nangul kenn xanaa ki topp seen diine aw yuxaajukum wala sax ñu dem bay dàggeeg ñoom yéen jullit yi dàggeeg yéen di leen not
inda rabbikum fa seen borom yowmal qiyaama bu leen ko nangu yéen a leen gën a wër diine bu leen jéem a topp daal di leen dëggal nangu ni jox nañ leen téere bu mel ne seen téere ñu di ko dàggeeg yéen allah waaye qul waxal ni leen inna al fadla ni ki ngëneel nag bi yadillahi ci loxol yàlla la ne yutihi man yashaa moo koy jox ku ko soob lu tax ngeen ni laa yuta ahadun mithla ma utitum lu tax ngeen ni du ngeen dëggal mukk ni am na ku ñu jox téere bi bu demee na bi ñu jox wallahu yàlla waasiun ku yaatu ngëneel la alimun ku xam ka ko yelloo la yaxtassu mooy jagle bi rahmati ci yërmandeem man yashaa ku ko soob ci jaami wallahu yàlla zul fadli al azim boroom ngëneel lu màgg la wa min ahlil kitaabi am na ci ahlu kitaab man koo xaade in taamanhu soo ko wóolu woon ci bi qintaarin ci alal ju bare dénk ko yu addihi ilayka mu delloo la ko waxtu wan ko soxlaa ni ngir ak mandu teem li amaanatihi ni ki abdullahi ibnu salaam nee na benn waaye ko dénkoon julli ak 2 téeméeri oqiyey wurus lépp ba mu ko soxlaa mu jox ko lépp wa minhum am na ci ñoom ahlu kitaab man koo xam ne in taamanhu bi dinaarin soo ko wóoloo woon ba dénk ko benn dinaar benn pièce wurus laa yu addihi ilayka du la ko delloo ndax war la mën a lu laf tuut bañu caa def xiyaana mel na ne sax ki nga xam ne du war lu dul su alal feesee ba tam bare lool kenn baaxul waaye booy seet moom sax moo gën a jaadule ki nga xam ne benn dërëm rek soo ko dénkee dana ca feeñal xas la bi yées ci xisaal yi te mooy xiyaana moo tax kon am na ci koo xam ne soo ko dénkoon benn dinaar sax du la ko delloo dana ci war illaa ma dumta alayhi qaa'iman lu dul soo taxawee ci moom sax ca faw taxaw tem sa itti yëpp nga def ko sa di bii jóg moom ba amatul pexe day mooy tax mu jox la ko ni ki Kaab ibnul Ashraf nee na benn Quraysh moo ko dénkoon benn dinaar mu weddi ko faw dalika loolu bañ a jooxal ndénkaan yooyu bi annahum sababam mooy ni ñoom xaaloo dañu ni fas ni laysa alayna warunu fil ummiyina ci ummiyin yi sabilun benn bakkaar lu ñu leen def baax na ñoom lekk seen alal lu dagan la ci ñun ndax ñoom dañoo daganal tooñ képp ku bokkut ak ñoom diine daganal nañu suñ la ree dara nekku ci suñu lekkee sa alal loolu la yahud def ñu tuddee seen bopp shaabullahi al muxtaar nee na ñoom ñoo di shaabullahi al muxtaar shaabu mooy giir gu gën a rëy moo gën a yaatu qabila nee na nun ñooy shaabullahi al muxtaar seetal loolu tudde seen bopp ñooñu yàlla ñi nga xam ni ñoom la yàlla tànn moom la yow tudde bopp ku dul ñoom ñu tudde ko umami yoon dégg nga ba kenn ci ñoom naan al umami yoona humul xamir ida nafaqa ximaarun rakibna ximaaran axar nee na ñi bokkul ci yahood ñëpp xeeti nit ñi ci des ak xeeti diine yi ci des ñoom lañu tudde umami yoon ñoom seen bopp rek ñooy shaabullahi al muxtaar ñooy mbooloo mi nga xam ne mbooloo bi yàlla ñi yàlla tànn lañu tudde seen bopp ku dul ñoom ñëpp nag ñoo di umami yoon ci doomu aadama yi des nee ñu nit al umami yoona humul xamir umami yoon yi ñooy mbaam yi narkabu xamir fa ida nafaqa xamir rakibna xamiran axar mbaam mu dee nafaqa al farasu wala xaywaan mooy dee na bu ci dee rek mu war beneen loolu la ñu jàppe seen bopp defe nañu ni ñoo gën a kawe ci doomu aadama yi fekk ñoo ci yees looloo tax ñu naan lekk arab yi ummi yoona yi dara nekku ci wa yaquluuna ala llahi alkadiba ñuy war a waxal yàlla fen ñoom mi askani yàlla moo leen ko daganalal waxum te ñoom yaalamuuna ñu xam ne dañuy fen balaa aha kay ak war na leen ci alali jaambur man awfa bi ahdi képp ku matal kóllëreem ga mu daalante woon ak yàlla wala bi ko yàlla daal ni ko nanga ko jëfe ku ko matal wattaqaa te mu wattandiku mooy yàlla ak wattandiku maanaam mu bàyyi daal ay mooy yàlla te jëf lu mu mën ci topp yàlla fa inna allaha kon yàlla yuhibbu dana sopp almuttaqina ñu ragal yàlla ñooñu kon ñooñu yàlla bëgg na leen yahud ñoo soppi woon ca seen téere ba meloy nabi meloy yeneen laaw yecce woon ca seen téere ñoo ko soppi ak la yàlla daalente woon ñoom ci tawraat naka noonu am na ñu ne ma ngi jëm ci képp kuy fen kuy jaay di fen ci la muy woote wala ci njaay silaamu di ca fen ñu ne inna alladina ñi nga xam ne yastaroona dañuy jënd
dañuy wecciku bi ahdillahi ci kolle rek yàlla gamu daalanteeg ñoom ci ngëm yonent bi ak joxe ndénkaani jaamur yu ñu la dénk wa aymaanihim ak seen giñ ya ñuy giñ ci dañuy jaayanteeg yu demee noonu di fen te nga ñu di ko jënde samanan qalilan njëggu tuut mooy njëriñu àddina la ñu jënde kolle rek yàlla boobu nga xam suñu ko toppoon texe ulaayika ñooñu laa xalaaqa lahum ab cër ñeelu leen fi axirati ci àllaaxira wala yukallimuhum allahu yàlla du wax ak ñoom ngir mere leen léegi àddina ku ci doon wuti ab buur di fa yaakaar yu mu mere la ba àdduwu la da nga war a tiit moo tax ñu xam ni yàlla du wax ak ñoom ngir mere leen wala yanzuru ilayhim du xool jëm ci ñoom sax ndax jéppi leen du leen yërëm yawma alqiyaama wala yuzakkihim du leen laabal ci ay bakkaar wala hum ñeel na leen azabun alim mbugal mu mett wa inna minhum am na ci ñoom nag ahlu kitaab la fariqan ab mbooloo boo xam ni Kaab ibnu Lashraf yalwuuna alsinatahum fi lkitaabi dañuy lem seen lemiñ ci bu ñu dee jàng téere yàlla ba téere tawraat ba nga xam ne moom la ñu wàccee ci ñoom te ñu jàngal ko soppi ca la ñu bëgg lu bokk ci melo yeneen wu mu ca xooj ñu soppi wax neneen su ne nii la mel ñu ne naa la mel ñu di ko jàngal di ko jàng mu yalwuuna alsinatahum dañuy lem seeni lamiñ ci téere bi bu ñu koy jàng di tudd loo xam ne bokkut ak la yàlla wàccee woon li taxsabuhu min alkitaabi ngi ngeen jortoo loolu ñuy jàng ni ci téere bi yàlla wàccee la wa maa huwa min alkitaabi te kat loola bokkut ci la yàlla wàccee wa yaquluuna ñuy wax dool ci naan huwa moom lii nu jàng min indillahi moo jóge fa yàlla wa maa huwa min indillahi te moom jógewut fa yàlla wa yaquluuna ñuy wax alallahi di warale yàlla ñu di ko waxal alkadiba fen wa hum te ñoom ñu yaalamuuna ñu xam ne dañuy fen ba tey ne am na ci chrétien ñu woote ni Isa moo leen santoon ñu def ko ab yàlla bu ñuy jaamu ba léegi dañu wax sunu boroom Isa ak di jaamu Isa ñu ne tam ma ngi wàcc ngir lenn ci jullit bëgg yoone nag màggal ko taxoon nañu laaj ko ndigal bëggoon koy sujootal mu ne maakaana nekkut yellut li basharin ñeel ab doom aadama an yootiyahu llahu alkitaaba yàlla jox ko téeréem wàccee ko ci moom wal xukuma ak xamal ko atte te mooy xamal ko sharia wa nubuwa te yàlla jox ko nubuwa summa yaquula topp muy wax linnaasi ñeel nit ñi gannaaw loolu lépp koonoo nekk leen ibaadan di ay jaam lii ñeel ma min doonillaahi ngeen di ma jaamu wacc yàlla nee na loolu amul kenn ku yàlla y wàccee ci moom nubuwa jox ko téere mu deeti woote ku ko jaamu walakin day wax ni ku yàlla jëflante loolu day wax li muy sant nit ñi koonoo doon leen rabbaani yéena di ay borom xam-xam yu di way jëf rabbaani yéena nisbatun ila rabb bi ziyaadati alifin wa noon ala gayri qiyaas rabbaani ñu di ko wax ki nga xam ne mbiram yépp yàlla la ko féetaleen jaamu yàlla borom xam-xam bu sell ci jëfe mu ni loolu la ñuy santaane ku ne bi ma kuntum taalamuuna alkitaab ci sababu xam gi ngeen xamoon téere yàlla bi mu wax am na jàngin bi ma kuntum tuallimuuna alkitaab ci sababu li ngeen nekkoon daan jàngale téere yàlla wa bi ma kuntum tadrusuuna ak li ngeen nekkoon daan ko jàng yéen ci seen bu jàngu mokkal kon faayidab jàngaleeg jàng mooy jëfe nag wala yamurakum te itam yàlla du leen sant qiraatu nasb mooy riwaayatu xafs an asim yamurukum bi rafi mooy qiraatu naafi riwaayatu xafs an asim wala yamurakum ki yàlla wàccee ci moom nubuwa jox ko téere du leen sant an tattaxidu almalaikata ngeen di def malaaka yàlla yi wa nabiyin ak yeneen yàlla yi ngeen di leen def arbaaban ay boroom yu ñu war a jaamu ndax saabiatu malaaka yàlla yi la ñu defoon arbaab yahud def uzayru nasaara def isa rabb ay amurukum ndax yàlla def nga dana leen sant bil kufri ci kéefër wala ku yàlla wàccee ci moom nubuwaag yooyu dana leen sant ci kéefër te jaamu lu dul yàlla kéefër la baada id antum muslimuuna gannaaw ba nga xamee ne ay julit ñu wommatu woon ngeen loolu lu yàllul ku yàlla wàccee ci moom nubuwa muy santaane loolu wa id axada tuddal ba nga xamee ne jàpp na allahu yàlla misaaqa nabiyin kolereem ak yonent yi daalanteeg ñoom ni leen lama aataytukum li ma leen jox min kitaabin ci téere wa xikmatin ak xikmate mooy xam atte yi ci téere bi summa jaakum topp dikkal leen rasulun beneen yonen dégg nga te mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam musaddiqun lima maakum bu dëggal ñeel téere ba ngeen yoroon ci cosaanu téere te mooy tawxid kooku nag mooy Muhammad ma jàppoon ak yéen day leen ni la tuminunna bi
il faut na ngeen ko gëm dëggal ko wala tansurunnahu te na ngeen ko dimbali jàppale ko ci diine ji muy nekk mu ni boobu kóllëre laa jëf qaala yàlla waxoon ni leen a aqratum ndax d'accord ngeen saxal ngeen loolu waaxatum ndax jàpp ngeen isri sama ahd ala dalikum ci loolu ma leen wax seeni cosaan qaalu ñu ni aqrar naa saxal nañu ko d'accord nañu ci qaala yàlla noonu leen fashhadoo seede leen dégg nga warale seen bopp ak ñi topp ci yéen wa ana maakum min ashahidina manit ma seede ànd ak yéen warale leen yéenam ña leen di topp loolu tuddal kóllëre googu yàlla jàppante woon a ñoom fa man tawalla ku dum mooyu baada dalika gannaaw kóllëre googu doolante googu fa ulaayika humul fasiqun ñooñu ñooy ñi génnuk topp ñooy fasiqun ñoo leen di dugal ci shirk afa xayra diinillahi tabxun afa xayra diinillahi yabxun ci ñi jàngee est-ce que lu dul diine yàlla la ñuy sàkku diine ji dul diine yàlla la ñuy taamu walahu aslama te yàlla dong la wammatul man fi samawati wal ardi ñeni ci asamaan yi suuf imma taw an ci coobare ci lu dulug bañ wa karhan wala forcé jaasi wala ñoom ñu joot jàllum mbugal muy dikk moo xam ni jootuñu sañ a bañ wa ilayhi jëm ci moom rek turjauna la ñu leen di delloo qul waxal ni leen yow Muhammad amanna billahi nun gëm nun yàlla wa ma unzila alayna li ñu wàcc ci wa ma unzila ala ibrahim wa ismaila wa ishaqa wa yaqub wal asbat ndax ñooñu ñoo seeni sët ñooy bani israil wa ma utiya Moussa wa Isa li ñu gëmoon jox Moussa ak Isa ci tawraat ak injil wa nabiyuna min rabbihim ak li ñu joxoon mbooleem yonent yi ku yàlla masa wàccee ci moom téere loolu laa nu farriqu duñu taqatle bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom am ci ñu nuy gëm ak ñu nuy weddi comme yéen wa nahnu nun muslimoona way sellal lanu jaamu lahoo ñeel ko moom yàlla dégg nga mu ni itam am na am na ku murtadoon ci jullit ñi dem ñibbi ca yéefari moom la ni waman yabtari ku sàkku gayra al islam diine bu dul lislaam ku sàkku lu dul lislaam diinam muy diine falan yuqbala minhu duñu nangu jooje diine ci moom mukk wa huwa moom fi l axirati min alxaasirina ca ñay perte la bokk moom mi mujj dem safara rek kayfa yahdi llahu qawman kafaru nan la yàlla di gindee maanaam yàlla du gindi nit ñu weddi baada imaanihim gannaaw seen gëm wa shahidoo gannaaw ba ñu seedee ni anna rasula ni ki yonente Muhammad xaqun dëgg la risaalaam gi dëgg bu jóge fi yàlla la gannaaw ga mu deeti weddi nee na kooku yàlla du ko gindi wa jaahum te fekk dikkal na leen albayinaatu pro yu bir alxujaji zahira te loolu feeñ yu tegtale dëggug yonente bi alayhi salaam wallahu yàlla laa yahdi al qawma alzalimin du gindi nit ñi nga xam ne ay tooñ lañu te mooy ay yéefar lañ ulaayika ñooñu jasaahum seen pay mooy anna alayhim aji nekk la ci ñoom laanatullahi rabbum yàlla wal malaikati rabbu malaikati wa naasi ajmain ak nit ñëpp di ko rabb xaalidina fiha ñuy sax ca safara wa nga xam ne moom la rabbum yàlla tegtale la yuxafafu anhum al-azab kenn du leen woyofalal mbugal wala hum déet ñoom yunzaruuna ñu di leen xaaru ba dara ci jamono illa alladina taabu min baadi dalika lu dul ñi nga xam ne dellu nañu tuub gannaaw seen loolu ñu duggoon wa aslaxoo te ñu defar seeni jëf yu baax fa inna allaha kon yàlla gafurun rahim ku leen jéggal la ku leen yërëm la ndaxte tuub moom day effacé bàkkaar ala kulli haal lu dul ko bàyyi ba nga xam ne dee ko dese mu naan inni tubtul aan inna alladina kafaru baada imaanihim si ñi nga xam ne wedd nañu Isa baada imaanihim gannaaw seen gëm Muusa summa sdaadoo kufran gannaaw ga ñu delloo ti kéefar gannaaw ba ñu weddee Muhammad ñooñu lan tuqbala taw te ñooñu kat yahuda kat ñoo weddi woon Isa gannaaw ba ñu gëmee Muusa gannaaw ga ñu dolli ca weddeeti Muhammad lan tuqbala tawbatuhum du ñu nangu seen tuub maanaam bu ñu yeggee ci waaja dee rek amaa ku ci jóge ci coobareem dara dalu ko mu dikk tuub kay fal islaamu yajubbu maa qablahu lislaam day dagg lu ko jiitu woon su waaye bu ñu xasee dee di kéefar kenn du leen nangul wala ñu yegg ci waajaayu dee wa ulaayika ñooñu humu daalluuna ñooy ña sànku faw inna alladina kafaru ñu weddi wa maatu wahum kuffaar ñu dee te ay kuffaar la ñu dee aale falan yuqbala deefut nangu min ahadim ci kenn ci ñoom mil'ul ardi lu feesoon ci suuf lépp lu toll ni moom zahaban ci wurus wala wuftada bi su ko bëggoon jotoo it kenn du ko nangu abadan
ulaika ñooñu lahum adabun alim am nañu mbugal bu metti wa ma lahum ñeelu leen min nasirin ñenn ñu leen di dimbali di leen tere mbugalu yàlla lan tanaalul birra du ngeen am yoolu yiw te mooy aljanna du ngeen am yiw maanaa yoolam te mooy du ngeen am aljanna yoolu jëf yu yiw yi ngeen di def xataa tunfiqu ba ngeen di dépensé di saraxe mimma tuhibboon ca alal ya ngeen bëgg bañ a yemale seen sarax ci loo xam ne bëggatoo ko amoo ca njëriñ loolu du may yiw bu bare wa ma tunfiqu min cheyin lu ngeen dépensé ci lëf lu mu fa inna allaha kon yàlla day alimun bihi ku ko xam la te da koy fay nee na yahud ñoo waxoon ni yonent bi yow yaa ngi wax ne diine Ibrahima nga ne te yow li ngay def bokkul ak la mu daan def Ibrahima daawul lekk yàpp gëléem ak i soowam te yow moom ngay lekk mu ni leen kullu taami képp bépp ci ñam yi yàpp gëléem ak leneen kaana nekkoon na xillan di lu dagan li bani Israil ñeel bani Israil dégg nga awlaadu Yaqub illa ma lu dul la nga xam ne xarama Israil ci boppam Yaqub moo ko araamaloon ala nafsi ci boppam te muy gëléem Yaqub moo araamaloon yàpp gëléem ci boppam te booba dafa am feebar muy wax irqun nasa mu nisër ni su ko yàlla fajee dana araamal ci boppam yàpp gëléem loola Yaquba woon illa ma xarama Israilu ala nafsi te loolu lépp min qabli an tunazzala tawra la jëkk ba ñu wàccee tawraat ci ay lu dul jeex ci jamono te loolu gannaaw Ibrahim bokkut ci jamono Ibrahim araamul woon ci jamono Ibrahima comme ni ñu woote qul waxal ni leen faatu bi tawraati andi leen téere tawraat fatooha tegee jàng ko ndax li ngeen wax dëgg la nekk ci wala nekku ci su te nekkul ngeen xam ne da ngeen di fen in kuntum saadiqina su ngeen nekkee di wax dëgg ñu jaaxle andi wu ñu tawraat ndax xam ne nekku ci fa man iftara ku fentu fen alallahi waral yàlla alkadib min baadi dalika ci gannaaw bi nga xamee ni feeñ na lay woowu mu nettali feeñ na ni araamal gi nee na Yaqub rek moo ko defoon ci boppam ngir loolu waaye du ci tangu Ibrahim bon koo xam ne dafa dégg nga fental yàlla fen ci loolu fa ulaayika ñooñu humu zalimun ñooy ña tooñ ñoom ñoo jàll dëgg jëm ci ay fen kul waxal ni leen sadaqa allahu yàlla wax na dëgg mboolem li mu leen xabaar mooy dëgg fattabiu kon topp leen millata Ibrahim diine Ibrahim te mooy jiima nekk xanifan muy ku jàng wacc diine yëpp jëm ci lislaam wa ma kaana min al mushrikin Ibrahima mu bokkul woon ci mushrikin te yéen bokk ngeen ñu ne ko woon it sunu xibla moo jëkk seen xibla ci seen xeeti puukare yi ñuy def mu ni leen inna awwala baytin li ko la jëkk ci ñuut ci kaw suuf boo xam ne wudia linnaasi defal nañu ko nit ñi muy ab jaamukaay ci kaw suuf si lalladi bi bakkata mooy néeg bala nekk ci Makka Ibrahima tabaxaloon ko fa yàlla ci jamono bakkata ak makkata lu ci ne arab yi dañ ko daan wax baa bi ak miim mi danañuy remplaçante bakk ak makk bakka miimi lu tax ñu daan ko wax li annaha tabukku ay taduqu wa taksiru anaaq aljababirati na muy damme loosi buur yu rëy li maanaam lu baay aju bu fa dikkee sëgalu loosam taraxlu ca jaahiliya ba tey li arab yi daan seere yëpp suñu demee fa kaa bëgg a toroxlu ku jëmee seen loos suuf kenn du fa ngand ngand dégg nga kaaba googu nag malaaka yi ñoo ko jëkk a tabax la jëkk aadam dégg nga ñoo ko jëkk a defal place bi gannaaw ga aadama dikk yàlla wan ko place néegam boobu tabax loo ko mu tabax baytul maqdis itam néegu bi yàlla la waaye nee ñu kaaba gi dawloo na ko 4 fukki at noonu la dikkee ci xadisu saxiixay mubaarakan muy lu ñu barkeel moom néeg boobu booroom barke bu rëy la ba léegi barke feeñ na wahudan te gindukaay la li naa si ñeel nit yi comme mooy xiblab lislaam moo kon néeg ba mooy ak gindiku la ñeel doomu aadama yi bu ñuy jublu bu ñuy julli yatawajjahuuna ilay fii nekk na fa ayaatun bayinaat ay mandarga ay pro yu biro ay kéemaan yu bir ayaat yooyu la bokk na ca maqaamu Ibrahim xeer wa mu taxawoon di tabax kaaba ga nee na
mandargay tànkam yo fa mu ko dëggoon mu nuur ca ba léegi xóot mu nga fa boo ko gisee ñaari tànkam yo seen xóotaay ba mu nga fa nañu dende woon ñu garde fa doj ba ànd ak ajiyaal yu yàgg yi de di ko wattu ngir mu nekk ak fàttali gu yàgg gu kéemaane ba léegi mu nga ñu garde fa ànd ak jamono ji yàgg wa man daxalahu bokk na ci kéemaani màkka it kéemaani kaaba gu man daxalahu ku dugg masjidul xaram ji nga xam ne kaaba gaa nga ca digg kaana mu daal di nekk aminan di wóolu la mu doon tiit ku mu doon jàq nga attaqué ko ngir lu doxoon seen diggante moo xam janaaye ju mu la defoon wala ku mu la reyaloon ca la jëkk lislaam it boo ko fekkee ci masjidul xaram da nga ko bàyyi doo ko tudd ba ba muy génn ngeen digaale ko feneen kookoot kéemaane la ndax mu kaaba googu dong moo am jooju orba ci xoli arab walillahi ñeel na yàlla ala naasi mu warale ko nit ñi lan xajjul bayti aj ci néegam boobu yàlla moo ko farataal ci baati nit ñi ñu di ko war a jaamoo yàlla waaye nag man istataa kaman sabilan yoonu joti pexe mu jotee ci aj ilayhi ba ca kaaba ga moo tax ñuy wax ca néeg ba man istataa badal la ci naas walillahi ala naasi mu dellu ni man istataa dafa mel ni ala man istataa waaye nag kaman moo tax ñuy wax te ko mënul waru ko wa man kafara ku weddi nag ku weddi yàlla mbaa ku weddi li mu farataal aj mën ko defiwoo ko fa inna allaha ndax kon yàlla ganiyun ku doylu la anil aalamina walis mbindeef yëpp nit ak jinneeg malaaka ak seen jaamu yëpp kon kooku ma ngi ci biir loolu ku ko xam ne kii farata jooju waraliwoo ko sa bopp kooku yàlla ñu xam ne bàyyi aj nag garaaw na ndax sësale gi dafa doy waar yàlla moo manit lillahi ala naasi xajjul bayt yàlla moo teg nit ñi aj bayt ngir boppam daal di ca teg ñu ku weddi nag kooku wutewul ak wallahu aalam ku nanguwul a aji dafa mel ni weddi na yàlla moo aj lu ne bi farataal ko ci nit ñi ku weddi nag yàlla moom doylu na wa man kafara ku weddi loolu lu ko dëgëral itam Umar ibn al-Khattab daana yeble dana ni doon naa bëgg yeble ci amsaar yi ci dëkk yu mag yi capital yi borom alal ju mën a aji ju ñu fa fekk ajiwul dégg nga ñu teg gis ya ci kaw ndax kooku du jullit man istataa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin yaa ahlal kitaab qul waxal ni yaa ahlal kitaab li ma takfuruuna lan moo tax ngeen di weddi bi ayaatillahi ci aaya yàlla yi di alquran wallahu yàlla shahidun ku seede na ala ma taamaluuna ci li ngeen di def te dana leen ko fay qul waxal ni yaa ahlal kitaab li ma tasidduuna lan moo tax ngeen di dummooyu wëlbati nit ñi an sabilillahi wala si yoonu yàlla li ma tasidduuna naasa li tax ngeen di wëlbati nit ñi an sabilillahi wa ci diinam ji ku ngeen di woon waññi man aamana li ma tasiddoona man aamana lu tax ngeen di wëlbati ku gëm yàlla an sabilillahi mu jóge ci diina yàlla ji te mooy weddi gi ngeen di weddi yonent bi ak nëbb ay meloon loolu bëgg nit ñi wëlbati ku wacc lislaam la lu tax ngeen di def loolu tabxuuna haa ngeen di sàkkul diina yàlla ji iwajan ak dëng ngeen di ko dëngal di ko weddi ak jubal am na fu mu wax ci suuratu nisaa'i wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabilan Quraysh laajoon nañu yahud ñu leen yéen ñi amee ilmul kitaab waaw nga defee nun ak julit ñii ana kan moo ci gën a jub yoon wu yónne ñooñu wacc fa la ñu xamoon ak melo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya ñu xamoon te dëbb ko ñu ne leen yéen a leen gën a jub téede yàlla nettali ko wa yaquluuna ñoom ahlu kitaab yooyu lilladina kafaru te mooy waa Makka naan leen haulaai ahda min alladina amanu sabila ñu ñoo gën a jub yoonu diine muuminoon nee na yàlla moo leen ko da xam ne loolu ziyaadatun la fi kufrin
wa ma llaahu yàlla nekkut bi gaafilin doon ku yëgadi amma taamaluuna ci li ngeen di def te da leen koy fay kon nag innama yuwaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar te mooy yawm alqiyaama yaa ayyuha alladina aamanu in tutiicu fariqan su ngeen toppee am mbooloo min alladina utul kitaaba ci ñi nga xam ne ñoo di ahlu kitaab ni ki yowat yi la am na ci ñun bu ngeen leen toppee yarudduukum ñu delloo leen baada imaanikum gannaaw bi ngeen demee ba noppi ñu delloo leen kaafiriina ngeen di doon ay kéefar wa kayfa takfuruuna tayin nan ngeen di mën a tee weddi istifhaamu taajibin wa tawbiix maanaam war ngeen a jaaxle ba laaj seen bakkan laaj seen bët laaj seen xel ni mu nun nunuy mën a tee weddi aaya yàlla yaa ngi fi nun di wàcc yonentu yàlla ne fi nun waaye moom mu mel ne que mu wax ko waxinu taajub bi maana taajib wax ko ñu yéemu bi maanaa yéemuloo kayfa takfuruuna nan ngeen di mën a weddeeti wa antum te yéen tutla aleykum ñu ngi jàng fi yéen ayatullahi aaya yàlla alquran wa fiikum te nekk fi yéen rasuluhu yonentam bi yéen janoog mujisaatam yi ak wa xabaaram yu dëgg yu muy xabaare wa man yactasim billahi ku jafandu ci yàlla faqad hudiya kooku gindi nañu ko ila siraatin mustaqim jëm ci yoon wu jub yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha na ngeen wattandiku tere bi yàlla wattandiku leen kon bokkaale xaqa tuqaatihi dëgg dëgg ragalam xaqa tuqaatihi nee ñu añ xadis firi na ko an yutaa fala yusa wa yushkara fala yukfar wa yudkara fala yunsa nee ñu saxaaba yi ni nag kon day bu nu yàlla toppee ci loolu nee na dana metti yàlla wàccee fattaqullaha mastataatum nee na xaqa tuqaati mooy ñu doon ko topp te duñ ko mooy mukk di ko sant te duñ ko ñàkk sant mukk di ko tudd te duñ ko fàtte benn waxtu mukk su ko defee nag saaba yi ne yoone lii kenn mënu ko mënuñu ko de yàlla woyofal ni fattaqullaha mastataatum wala tamuutunna bu leen dee mukk illaa wa antum lu dul yéen muslimoona way wammatu ngeen ñeel yàlla maanaam bu leen dund mukk ci lu dul islaam ndax kuy dund ci dara mel na bañu la caa dee kon na ngeen dëkk ci lislaam ba ngeen di dee ci loolu mooy maanaam bu leen dee mukk lu dul fekk na ngeen di ay jullit kon bu leen dund ci lu dul njullit ndax yàlla bu dee dikk fekk leen ci waaw loolu moom la nit moom la mën a fexe waaye duma dee ndax nekk guma jullit duma dee ngant li newul ci sa loxol dañu lanu bul dund ci lu dul islaam ndax su dee dikk nga dee ci ñu waxe ko noonu waxin wu garaaw wow ni ko bul dee mukk ci lu dul islaam maanaam yëgalaale nañ ko ci waxin wi ni dee ci lu dul islaam musiba la safaraw abadan doomu lay jur moo tax mu leen bu leen dee mukk lu dul ngeen di ay jullit su ko defee ay am de kon bu leen génn njullit mukk ndax ngeen dee waxte si moo jafandu leen bi xablillahi ci buumu yàlla gii nga xam ne mooy diiney lislaam jamian mboole seen wala tafarraqu te bu leen tasaaroo gannaaw bu ngeen duggee ci lislaam da ngeen àndandoo waskuru da ngeen fàttaliku nicmatallahi alaykum xéewalu yàlla yému leen xéewaloon yéen Laws ak Xasraj yéen moom wax jooju tey nee na ngeen fàttaliku xéewalu yàlla id kuntum ba ngeen doonee woon la jëkk lislaam aada an ngeen di ay noon yoo xam ne fu ngeen toll yéen a ngi daan séq ay diggante Laws ak Xasraj te ñoo bokk benn maam bu ñuy wax Qayla ñoom ñoo di awlaadu Qayla ñu tasaaroo comme ni yow tasaaroo ñu ji dugg fii guerre bi jóg seen diggante fa allafa yàlla dem boole bayna quluubikum diggante seeni xol bi lislaam dikkee fa asbaxtum ba tax ngeen mujj ixwaanan doon ay mbokk bi nicmati ci xéwalam maanaam ñoo xam ni àndandoog ay mbokk ndax amaa mbokk askan gi naka jëkk moom bu ngeen noonoot yéen ko amee waaye mujj nañu doon ay mbokk maanaam mujj nañu melo woon ni ñaari mbokk mala welantee ci diine ak muwaalaat ku ne nga xam ni sa moroom nga jàppanteel wa kuntum te mësoon ngeen nekk ala shafa xufratin min annaar yéen ngeen ci peggu kàmbu safara
loolu waxinu balaaxa la maanaam yéen a ngi woon ci ak kéefar ku ca ne mel na ne mi ngi dund ci peggu kàmbu safara ñàkk a daanu rek kàmb gi ñàkk màbb rek moo tee mu dugg ci safara kon li koy dund ci kéefar noonu la ne comme noonu ngeen nekk woon yàlla boole leen ci lislaam mu ngi mel na da ngeen a nekkoon ci peggu kàmbu safara fa anqadakum minha yàlla xettali leen ca kàmbu safara ga ba ngeen gëmee kadalika comme noonu yàlla birale loolu kat yubayyinu lakum al ayat noonu la leen yàlla di birale ay ayatam yi toujours laallakum ndax le yéen tahtadoona ngeen gindiku léegi nag waltakum minkum ummatun na am ci yéen booloo pour ngeen ànd gindiku na am ñu woote jëme ci yoonu gindiku waltakun na nekk muy fardu kifaaya ci umma bi toujours ñuy jéem a gindee taxaw temm da ciy am waltakun na nekk ummatun minkum ab mbooloo ci yéen na am ci yéen umma mbooloo yad'uuna yoo xam ne dañuy woote ilal xayri jëme ci yiw te mooy lislaam wa ya'muruuna te ñuy santaane bil ma'ruufi ci loo xam ne lu baax lu rafet la ci seeni digganteeg seeni yëpp wa yanhawna anil munkari dañuy tere lu bon loo xam ne ankarahu char wala yaarifuhu loo xam ne lislaam nangu ko reconnaître loolu mooy munkar wa ulaika ñooñu di santaane lu baax di tere lu bon nee na ñooñu humul muflixuun ñooy ñooy gañ ñooy koy texe la ñu bëgg ëllëg wala takunu te bu leen nekk nag kalladina tafarraqu mel ni ki ñi nga xam ne dañoo tasaaroo ci seen diine kal yahudi wa nasaara an diinihim waxtalafoo te ñu di ca wóote min baadi ma jaahum gannaaw ba leen dikkalee albayinaatu lay yu bir yahud ak nasaara ñoo ko def yàlla wàccee ci ñoom téere teewul ñu dem wuute ci seeni diggante ku ci ne ay mazahib nasaara te muy chrétien li ci ay mazhab ci diine yi Isa kenn xamul nu mu toll pàcc yu rëy yi ci nekk yeneen yu dul jeex yu ndaw a ngi ci biir léegi yi ci gën a rëy moo di catholique mazhab ba gën a rëy am na bu ñuy wax protestant am na bu ñuy wax orthodoxe ak yeneen nag yu ndaw yooyu mooy yu ngande yee ngande gën a rëy wa ulaika ñooñu hum te yooyu yëgg takfirante moo ci am ak ci jamono bu jëkk xare yu daanu yooyu dul jeex wa ulaika ñooñu lahum ñeel na leen azabun azimun mbugal mu màgg ngir la ñu wuute ci téere bi yàlla kon loolu nag mu ni bu leen ko nekk yéen waa lislaam yàlla na nu yàlla musal ci loolu yawma tabyaddu wujuhun mbugal moomu kañ bis ba nga xamee ne dana am kanam yu weex tàll mooy kanam ya texe yàlla nañ ci bokk wa taswaddu te di ca ñuul kukk wujuhun ay kanam te mooy ya texewul bis baat mooy bisu yawmal qiyaam fa amma alladina swaddat wujuhum amma ñi nga xam seeni kanam dafa ñuul te mooy kuffaar ya ñu naan leen akafartu ñeen da ngeen a weddi nekki kuffaar baada imaanikum gannaaw seen ngëm ga ngeen jàppoon yawma axdil misaaq ci yawma alastu bi rabbikum qaalu bala fazuqu kon mos leen al azaba mbugal ñu di leen wax loolu ci bis boobu bi ma kuntum takfuroona ci sababu li ngeen nekk woon di weddi ci gannaaw ngëm amma alladina biyaddat wujuhum amaa ñi nga xam ne seen kanam a weex te mooy ñu muminuun yàlla nañ ca bokk dégg nga fa fi rahmatillahi ñu ngi nekk ci àjjana yàlla ja nga xam ne hum ñoom xaaliduna fi aw saqaw rahmatullahi yërmande yàlla majaas mursal la nde àjjana mahallu rahmati la ñu faf ko tudde rahmatu loolu la ñu wax tudde place tudd lay nekk ci biiram loolu majaas mursal la safaan baat tudde lay na ci biir turu la ko ëmb maanaam tasmiyatul mahalli bismil xaalli fii wala tasmiyatul xaalli bismil mahal fa fi rahmatillahi aljannatu mahallu rahmati la ñu faf jënd rahmatu may na ci biir te mooy xaal ba ñu tudde ko fa fi rahmatillahi maanaam fa fi jannati allati hiya mahallu rahma tilka yooyu ayatullahi de ay yàlla yoo xam natluha alayka nu ngi koy jàng ci yow Muhammad bil xaq ci dëgg wa ma allahu yàlla doonul nekkut yuridu di namm zulman ak tooñ lil aalamina ñeel mbindeef maanaam du leen bugal mukk ci lu dul ay bakkaar
walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard yàlla moom li ci asamaan yeeg suuf moo leen bind moom leen di ay jaam wa ilallahi jëm ca yàlla dong turja'u la ñuy delloo al umuuru mbir yi ëllëg laa ila gayrihi kuntum nekkoon ngeen yéen xeetu Muhammad fi ilmillahi ci xam-xamu yàlla qadim xayra ummatin di ngën ji xeet woo xam ne uxrijat linnaasi génnee nañu leen feeñal leen ci nit ñi fii ci àddina yéenay ngën ji xeet noonu la ko yàlla xamee taamuruuna bil maarufi ndax da ngeen di santaane lu baax ngeen di santaane lu baax wa tanhawna anil munkari te ngeen di tere lu bon ngir li ngeen di ngeen ji xeet wa tuminuuna billahi te ngeen di gëm yàlla ndax li ngeen di ngeen ji xeet ah yetti sifa ngoog yetti xuduuda ngoog yetti sarta ngoog pour nu nekk xayra ummatin be faw waaye kon yooyu lu ci manqué ci xayri yeeg umma bi yàlla nu yàlla musal manqué santaane lu baax wala manqué tere lu bon wala manqué iman billahi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah yetti melo yooyu feeg mu ngi ci yéen yéene xayru umma kon loolu yàlla bu ci dara de walaw amana ahlul kitaabi su fekkoon ahlul kitaab dañoo gëmoon yàlla ak gëm yeneen la kaana xayran lahum kon ngëm googu mooy nekk di aji gën ñeel leen minhumul mu'minoon am na ci ñoom ñu gëm ñoom ñëpp bokku ñu sànku Abdullah ibnu Salaam wa ashaabuhu ñooñu gëmoon nañ ci yow wa aksaruhum la ëpp ci ñoom nag alfaasiquuna ñoo di ay kaafir fastabit bi ci gën a rëy mooy xuruju anil iman mooy kaafir xuruju anil taati moo di fisq xuruju anil iman mooy kufr kon faasiq mën na doon kaafir bi itibaari xurujihi anil iman dégg nga faasiq mën na doon muumin bi itibaari xurujihi anil taati la anil iman ndax lu doon cosaan fasaqa al farxu al baydata maanaam foq na ko ni pallat génn fi bitti moom cuuj bi mu matee génn ci neen yaayam day kër-këri ca biir ba ni ko përët bënn fi boor di dal di génn loolu moo doon fasaq turoowu la ñu àbbal ki génn ci topp ah lañ yadurrukum duñu leen mën a wàññi dara ñoom yahud yéen jullit yahud yi duñu leen mën wàññi dara illaa adan lu dul ak naqaral ci lamiñ di leen xasag di leen tëkkoog di leen wax yu ñaaw kooku da leen di naqari azala waaye darar mënuñu ko kon nag ñaari baat yooyu yëpp dañ koy firee lor lañ yadurrukum duñu leen lor illaa adan lu dul lor loolu nag xanaa mubtadi waaye su dul mubtadi dana fexe ba xammi ne darar ak aza bokkut darar mooy li la naqari te jot si wàññi la dara waaw aza mooy li la naqari su yoboo sax bañ laa jot si moo tax mu ni lañ yadurrukum illa aza rek la ñuy def su fekkoon ni benn la duñu ko ci mën a seetee li anna shay'a la yastasna min nafsihi wa yuqaatilukum bu ñu xeexee ak yéen ngeen gañe leen yuwallookumul adbaara ñoo leen di mujj féetale gannaaw daw munhazimin summa laa yunsaruun topp kenn du leen dimbali ci yéen yàlla du leen seetaan walan yaj'ala allahu lil kaafirina ala al muminina sabila yàlla du leen seet ñu gañe leen benn seen diine daanu déedéet kon li am ci diggante yi am na rek mën na am comme ni mu ne ca kanam wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas ak qultum anna haada qul huwa min indi anfusikum waaw yooyu dana ñëw ci kanam waaye yooyu yëpp teewul dégg nga wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun fokk diine ji taxaw sotti te it taxaw na sotti duribat alayhim zilla yàlla def na ci ñoom ak xeebu teeg toroxte ayna maa suqifuu fu ñu leen fekk rek dégg nga illaa bi xablin min allahi lu dul buumu kóllëre gu ñu jàpp ci yàlla wa xablin min annaas ak buumu kóllëre gu ñu jàpp ak nit te mooy ahduhum ilayhim bil amaan ñaan amaan bu ñu bëggee am jàmm ñu may leen amaan ñu dëkkee ak ñoom te jaar nag ci sart ya ñu leen yemloo kooku mooy xablu min annaas ak dariba ba ñu leen di teg te mooy cotisation boobu ñu tuddee jizya
di ko joxe par at wa baa'u dellu nañu bi xadabin min allahi ànd ak merum yàlla wa duribat alayhim almaskana saxal nañu ci ñoom ak maskana ak toskare walika loolu bi annahum sababa mooy ni ñoom kaanu nekk nañ yakfuruuna bi ayaatillahi daan weddi ay yàlla wa yaqtuluuna al anbiyaa te ñu daan rey ay yonent yàlla daanañ ko misaal Zakariya ak Yaxya doomam ñoo leen rey ak lu dul jeex ci ay yonent yàlla bi xayri xaq ci lu dul dëgg ndax rey yonent yàlla moom mun la nekk dëgg benn anam zalika sababam loolu li ko def mooy bi ma asaw ci mooy gañu mooy santaane yàlla wa kaanu te ñu nekk yaatadoona di jéggi lu xalaal jëm ci lu xaraam li itidaaw mooy jëll fa nga waroon a yem waroon nañu yem ci lu dagan jàll nañu ko tebbi ca la xaraam laysu sawaan waaye bu ñu waxee ahlu kitaab laysu sawaan doon nañu ñu yem ñoom ñëpp ndax laysu mustawin fi l kufr min ahli kitaabi am na ci ahlu kitaab ummatun mbooloo qaa'imatun mu jub saabitatun ala alxaq liki Abdullah ibn Salaam tuddoon nañu ko tey am ñu mel na moom yetloo na ñoo xam dañuy jàng ayaatillahi ay yàlla wàccee ana allayli ci ay waxtu yu guddi yi ana jamu inan ka ilan wa ala wa inan wa ala xayra naadirina inaahu ina mufrad baangoog ina ka ila inaahu jamu aanaaun niki ilan xéewal jamuhu alaaun fa bi ayi alaai rabbikum wahum te ñoom yasjuduuna ñuy sujjóot ñuy julli ci waxtu yu guddi yuminuuna billahi ñuy gëm yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj dekki wa amuruuna bil maaruf ñuy santaane lu baax wa yanhawna ani munkari ñuy tere lu bon wa yusaaricuuna fi alxayraati ñuy jëkkante ci jëf yu baax yi duñu nangu ku leen ca gañ wa ulaayika ñooñu melo yooyu mu tudd yëpp min alsaalixiina ñu ngi bokk ci jaam yàlla yu baax yi loolu am na ci ñoom yaani wa minhum man laysu kadalik waaye ñi ci ëpp meluñu noonu wa maa yafaloo lu ñu def qiraa nag wa maa tafaloo lu ngeen def beneen qiraa moo di bu naafi wa maa yafaloo mooy bu xafs an aasim wa maa tafaloo lu ngeen def min xayrin ci yiw falan tukfaruuhu kenn du leen ko weddil kenn du leen ko ñàkk fay kenn du leen ko xañ yoolam falan tukfaruuhu boo jàngee wa maa yafaloo min xayr lu ñu def falan yukfaruuhu deesu leen ko ñàkk fay wallahu yàlla alimun ku xam la bil muttaqiina ci ña am taqwa di wattandiku la yàlla y tere te dana fayanteeg ñoom googa pay inna alladina kafaru lan tuxni anhum ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla nekk kuffaar lan tuxni anhum du leen jañal amwaaluhum seeni alal wala awlaaduhum du jógeeni seeni doom du leen jañal min allahi ci mbugalu yàlla shay'an dara lu tax ñu tudd alal ak doom te tuddul yeneen xéewali àddina yi yooyu ñoo gën a rëy ndax nit dana fegoo boppam taaratan ci alal ñu nar koo rey mu jël alal jote boppam loolu siiw na lool ci tàng bu jëkk ci xare yeeg yëpp fi daaw tabbi woon na diggante lislaam ak Quraysh jote sa bakkan alal dégg nga léeg-léeg nit dana dimbandikoo ay doomam comme yooyu ñoo gën a rëy ci yu nit di dimbandikoo mu ni yooyu yaar dara du leen ci jëriñ xumalaak leneen bu yooyu jëriñul ab xarit ak ay dëkkaaleeg yeneen yëpp du mën jëriñ dara ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy nar a doon waa safara hum ñoom xaalidoona fiha way sax lañ ca faw masalu maa yunfiquuna melaw li ñuy dépassé ñoom ñooñu ñoofar yooyu li ñuy dépassé fi hadi alxayaati dunia ci dund addina bi yiñ ciy ñàkk ci alal ci wàllu bëgg a noonoon teeg jullit ñu noonoon teeg yonent bi wala sax saraxa bu ñu defoon ci seeni alal masalu maa yunfiquuna daal mooy kamasali riixin ma ngi mel ni ngelaw loo xam ne fiiha dafa ca nekk sirrun aw tàngoor wu taratar mën na nekk sedd bu taratar kat fa huwa diddun asaabat muy dégg nga ngelaw lu tàng loolu nga xam ne dafa jot mbayum aw gaay toolu aw gaay
zalamu anfusahum ñoo xam ne dañoo tooñoon seen bopp ci kéefër ak muy yàlla ngelaw loolee ànd ak tàngoor woowe fa ahlakathum mu alak tool booba nee na noonu mooy misaalu jëf ju baax ju nit di def ci kéefëram mu ngi mel ne ngelaw lu tàng ba ëpp baaw ngelaw lu sedd ba nga mbay mu ëpp rek alak mooma mbay ka masali riixin fiha sirrun asaabat xarsa qawmin zalamu anfusahum fa ahlakathum mu daal di ko yàq mu alak ko mu yàq ko mbay mu yàq ba tax munuñ caa jëriñooti moo na wa ma zalamahumullahu yàlla tooñu leen alagu leen ci lu dul dara xañu leen seen nafaqaat yeeg ci lu dul dara walakin anfusahum yadlimun ñoom ñoo tooñ seeni bopp ñoom ñi weddi yàlla yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidoo bu leen wut bitaanatan ay xarit yu ngeen selloonteel ci sekkare min doonikum yu bokk ci ñu dul yéen jullit bokk ci yahud wala chrétien wala munafiqin yoo xam ne xarit biir yoo xam ne di ngeen bëgg leen def bitaana ñu di leen xamal seen sekkare biir ñoo xam ne laa ya'lunukum duñu gàttañ lu ci yéen xabaalan ci yàq maanaam li ñu leen di yàqal luñ ca mën dañ koy def duñ ko bàyyi duñ ci gàttañ waddu mébét la ñoo tam maa anittum seen coono bul bu ñu ko mënoon maa mastariya la ay waddu anatakum lu leen naqari tiis leen rek la ñu mébét qad badat feeñ na sax albaxdaa u mbañeel gi ñu leen bañ noonoo gi ñu noonoo yéen feeñ na min afwaahim ci seeni gémmiñ ñii di leen saboté di leen wax ay ñaaw-ñaaw dégg nga ak it lu ñu mën ci feeñal seeni sekkare seen noonu mushrikiin yi di ko yëg ñu def wa maa tuxfi suduurum akbar te loolu lépp nag li leen seeni xol nëbbal ci noone akbaru moo gën a rëy li ñu feeñal sax qad bayyana lakumul ayat léegi biralal nañu leen yéen jullit tegtal yu wóor yu tegtale seen noonoog yéen in kuntum taaqiluuna su ngeen nekkee di am xel ngeen xam loolu maanaam kon xudu xijrakum minhum foog ngeen war a fagaru nit bu ñu la biraleen ne sa noon la te ne nag na nga xam ne li ñu la dencal ci lu bon ci xol moo raw li ñu la feeñal su fekkee boroom xel nga loolu yow wattandi ko noonu ñu la ha antum ulaai tuxibuunahum wala yuxibuunakum wa tuminuuna bilkitaabi kulle wa ida laquukum qaaluu aamanna wa ida xalaw cadduu calaykum alanamila min algayz qul muutuu bigaydikum inna allaha calimun bidaati alsudur ha antum yéen ñi day ngeen yëg ni ulaai yéen ñi laay wax almuminin ngeen gëm ni tuxibuunahum yéen a ngi leen bëgg ñoom ngir mbokkoo gi nekk seen digganteeg ñoom ak xaritoo la jëkk mbir mii di xew wala yuxibuunakum te ñu walxaalu annahum laa yuxibuunakum jumla xaaliya tuxibuunahum walxaalu annahum laa yuxibuunakum ñoom bëgguñu leen ngir li ngeen wuteeg ñoom diine rek wa tuminuuna yéen a ngi jëm bil kitaabi ci téere bi yàlla wàccee jëm su téere maanaam téere yi yàlla wàccee kullihi léppam ngeen gëm dégg nga ñoom nag gëmuñu seen téere wa ida laquukum bu ñu dajee ak yéen qaalu ñu ni leen aamannaa gëm nanu kon ñoom nifaaq rek ci la ñu ne wa ida xalaw bu ñu wéetee ñoom ci seen bopp addu alaykum bil anamil alaykumul anamil ñu ngi leen di mattal cati baaraam ngir soxale leen ak añaane leen ak nibatoon lu leen dal loo xam ne lu leen di metti la min al xaydi ngir tarug mer ngir lii ñu gis ci seeni juboo àndandoo dégg nga su ko defee mer mu tar nag arab aada woon di ko wax natt baaraam loolu wala fa dikk na ci kat diw mu ngi natt baaraam di riccax maanaam mer na torop am na lu ko naqari loolu danañu ko wax doonte nit ki nattul baaraam deful dara sax waxin la rek ndax loolu mooy xaalu al mutagabbit qul waxal ni leen muutu bi ghayzikum dee leen ci seen mer moomu duñu leen faale dégg nga du tax mukk ngeen am la leen kontaan loo ci nun su ngeen yóbboo des ci ba ngeen di dee inna allaha ndax yàlla kat alimun ko xam la bi daati suduuri ci li nekk ci xol yi te nag mooy li ñooñu nëbb te wax naa leen ko kon na ngeen leen fogaru in tabsaskum xasanatun
bu fekkee ni wenn yu xéewal jot na leen dañ leen a xare woon gañe ca wala ngeen gànce ay alal andi rek tasu hum mu daal di naqari ñooña kon añaan nañu mu naqari leen metti leen wa in tusibkum sayyi'atun bu fekkee benn tartar moo leen dal yéen lañu gañe ca xare ba te alxarbu sitaanun tilka al ayyaam nudaawiluhaa bayna annaas bu fekkee ni gañe nañu leen wala ab décor dal leen wala leneen yafraxu bihaa ñu kontaan ci loolu doy nag moo ne kon nag ñoom jot nañu dayo ci noonoo gi ñu noonoo gi yéen lu tax nag kon ngeen yéen bëgg leen lu daal di àndandoo ñoom jubóog ñoom na ngeen leen wattu wa in tasbiru bu fekkee mun ngeen ci ñu leen di naqarale wa tattaquuti ngeen wattu yàlla ci tere gi mu leen tere ni bu leen def ay muwalaat bu leen muwalaat laa tuwaaluhum ak yeneen bu boobaa laa yadurrukum du leen mën a lor wala laa yadurrukum du leen mën a wàññi dara du leen lor kayduhum seen pexe yu bon ya shay an dara ñaari njàngeen laa yadurrukum min daara yadurru bi maanaa darra yadurru ñaari madde yi bokkuñu te maanaa mi benn la daarahu yadiruhu moo darrahu yadurruhu bi maanan laa yadur xanaa mu des qiraatu rafi laa yadurrukum kayduhum wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an kooku nag qiraatu rafi noonu la nekk fi qiraati saba almutawatira maa annahu fi sinaati nahwi النحو تابع للغة العربية الصحيحة لا العربية هي تابع للأحكام النحو ينغا خامني اصطلاحات لا يو خامني ñoko fent gannaaw bi arabie bi moo tax baatu arabie bu wéree ci luga desatu ca déglu qiyaasu naa inna samaa maaniu lqiyaasi laa yadurrukum kayduhum shay'an te xam nga kooka bu dee mooy jawaabu wa in tuuminu wa tattaqu kon laa yadurrukum rafaa gi nu muy mën a nekke xanaa nafi bi waaye bu doon ci isbaat rafaa gi du mën a am bu laa gi dañuy muy isbaat laa yadurrukum kayduhum shay'an du leen seen pexe du leen mën wàññi dara inna allaha bima ya'maluuna muhiit wër na ni yàlla ku peeg la wër na li nga xam ne moom la ñuy def yëpp dara mënu ko cee raw ku ko xam la te kon dana leen fay seen jëf yooyu ñoom wa in qadawtu tuddal yow Muhammad ci alquran na nga tudd mbaa bu la neexee fàttalikul na nga wax daal waxtaaneel is gadawta ba ngay xëy min ahlika jóge ci sa njaboot ca Madina tubawwi u ngay wàccee almuminuuna jullit ñi maqaayida seeni place seeni marakisu qitaal yoo xam ne danañu fa taxaw de xam nga dina installé ñii nekk leen fii yéen nekk leen fii wallahu samiun alimun boobu yàlla ma ngi dégg li ñuy wax ma ngi xam seen mbir yëpp boobu bis mooy bisu Uhud yonent bi génnee na Madina ànd ak junni wala junniy góor yu manqué juróom fukk boog yéefar yi nag yu muy bëgg a dajeel mat nañu ñetti junni loolu bisu samedi la woon di juróom ñaari fan ci kor yi atum ñett ci gàddaay atum ñetteel nee na yonent bi boobu bis dafa def askaram ci doju Uhud la ko féetale daal di leen taxawloo yamale sàppe yi daal di am lool bu ñu tudde Roma ñu féete leen ak dëkk bi ba tey jabal Roma mooy turam ci Madina dañu gàtt la tund su gàtt la ba tey soo fa demee dañ koy ziyaara ji mu jàkkaarloo shuhadaaw Uhud ñu di ko jabal Roma sànnikat yi borom fett yi mu taxaw loo leen foofu Abdullahi ibnu Jubayr la defoon seen amir ñu leen topp leen ci moom ñu leen wax ngeen defe ko dina ci booru jabal ba jabal bu gàtt la tund su ndaw xur wi ci suufam nag fa la bàmmeeli Uhud yene shuhada mu ni leen na ngeen ñu fegal leen ak fett yi fu ñu ne wittee rek na bal yi daal waaye bu leen dikk ci suñ nun mukk bu leen fi ngeen jóg daal bu fekkoon sax dañu ne gañe wala nun noo gañe lu ci mën xew fi ngeen de bu leen fi jóg yàlla nag ba mu naree metti ga dafa dogal rek ñu wuteeg santaane yonent dégg nga njalbeen ga jullit ñu jëkk a gañe jéefar yi daw di ngi wëcc seeni alal ñuy far
ndé nga borom fett yi daal di ne jullit gi gañe na nan nañ leen dem ñu ngay jël xanaa im yi wàcc na Abdoulaye ibnu Jubayr ni yoneen dafa ne woon lu mën a xew bu leen fi jóg bu leen dem waaye mënul leen dara ñu ni dill dem loolee nag dana ko tudd ci kanam ñu leen li leen daal yéen a ko yóbbe seen bopp yéen ñu wuteeg santaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la ñu id hammat ba nga xamee ni ñitte woon a boobu bis taifataani minkum ñaari mbooloo ci yoon banu salamata ak banu xaaris te nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ñaari li ñuy wax janaaxal askar ndax dañoo aada woon askar ñu di ko def xamsatu dawair am bu ñuy wax maymana ak bu ñuy wax maysara ak bu ñuy wax dégg nga muaxaratul jays ak muqaddamatul jays ak qalbul jays kilifa gi aada woon nañu ci qalbul jays mu fa lay toog moom kilifa gi ëllëg bi li ëpp banu salamata ak banu xaaris nag ñoom ñoo nekkoon maymana ak maysara ñoom nag dañu xawoon nañu yittoo antaf shala xaw nañoo yokkat daw ngir ragal xeex dégg nga bi nga xamee ni Abdullahi ibnu Ubay munaafiq bi moo leen yàq seen xel ni leen lan moo tax ni rey sunu bopp ala ma naqtulu anfusana wa awlaadana ñu ni ko da nga wattandiku yàlla ci yonent bi mu ngeen wattandiku yàlla nee na qaala li abi jabir as-sulami alqaa'ili lahu koko noon anshudukum allaha fi nabiyikum wa anfusikum law na'lamu qitaalan la tabaanaakum mu ne ko bu nu mënoon a xamoon lu xee ànd ak yéen ñooñu nag yàlla may banu salamata ak banu xaaris dellu dimbali leen ñu sax demuñu ànd ak ñu dem ñooñu nga xam ne ñaari taifa ngeen yoo xam ne xawoon nañu yokkate mooy ñaari banu jur yooyu famille yooyu banu salamata ak banu xaaris wallahu waliyuhuma yàlla moo leen méngoo moo leen dimbali moo tax ñu dellu sax bañ a ànd ca munaafiq def jëfu naafiq wa ala allahi ci yàlla doomu daal fal yatawakkal na ca jàpp na ca wakkilu al muminuuna ñi gëm nañ ko doyloo bañ a doyloo leneen nee na nag ñoom nag ba ñu leen gañee ba ñu daw ndawal gu metti ñu gañe leen yàlla ni leen nag tudd fàttali leen lépp ci ay xéewalam yoo xam ni joxoon na leen ko te tayit sabab bi nag ci yéen la jóge wala qad nasarakum allahu bi badr yàlla dimbali woon na leen ca badar te booba géen gënoon a néew ñetti téeméer ak fukk ak ñett ngeen gañ ñoo xam ne xawaalay alf rajul junni nit ñoo xam ne seen adad ak seen idat dara manqué wu ci yéen amu leen lu dul tuuti ci ay jihaas badar place bu nekk diggante Makka ak Madina féete côté soowu ba wa antum te yéen azillatun ngeen di ñu néew ci adad ak i gànnaay li ñuy wax adad ak i udat jamu uddatin maa yuaddu bihi alxarb min al asliha fattaqullaha kon na ngeen ragal yàlla tey laallakum ndax xëy na yéen tashkuroona ngeen sant xéewalam is taqulu ba ngay wax yow Muhammad lil muminina ñeel jullit ñi nga di leen dalal naan leen waaw alañ yakfiyakum ndax du leen doy an yumiddakum rabbukum seen boroom dolli leen bi salaasati alaafin min al malaikati yi ñetti judduy malaaka munzalina ñu ñu wàccee pour jàppale leen loolu du leen doy te menn malaaka sax mën na alak jeysh bala kay dana leen doy in tasbiru su fekkee muñ ngeen pour dajeeg noonu wa tattaqu te ngeen wattandiku yàlla ci bañ a juyoog ndigalu yonent yàlla bi wa yatuukum te musrikoona yi dikkal leen min fawrihim hada ci seen waxtu wii fi saasi yumditkum rabbukum seen borom dana leen dolli bi xamsati alaaf waxuma sax ñetti junni yi ñu tudd waaye juróomi junni min al malaayika musawwimiina ñoo xam ne ñu mandargawu lañu ku ko gis kii xam ne jàmbaari xare la naka mu te fekk benn malaaka rek mënoon na raatale jeysh waaye nag ne loolu lu tax kon li ñuy doyee juróomi junni malaaka te benn bi wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum yàlla deful li mu malaaka yu bare yooyu te xam ne benn bi rek mën na alak àddina lu buñ ko yàlla joxee ndigal illa bushra lakum lu dul bégale leen ko rek ngeen wóolu ndimmalal yàlla wali tatma inna ak ngir na dal reteex qulubukum seeni xol bihi ci li ma loolu fala tajzau qulubukum min kasrati al adadi wa qillatikum wa man nasru ndimmal nekkut ila min indillahi dul fa yàlla lay jóge ku mu jox nga ñaay nga gañe al azizi ku not al xakimi ku xarañ ci la muy def yutihi man yasha nee na barab lel ga ñaay nekku ci te loolu feeñoon na ci badar
li yaqtaa tarafan ngir na yàlla dagg ab pegg min alladina kafaru ci ñi nga xam ne weddi nañu bil qatli wal asr ni ki li xewoon ci badar aw yakbitahum wala mu toroxal leen ci ndaqeel fa yanqalibu ba ñu wëlbatiku dellu xaaibina di way perte li leen taxoon a jóg amuñu ko nee na nag ba tey laay jii dik yonent bi ci bis boobu ay gaañ yu metti dal na ko fi xaañ nañu ko ba dañu rabaiyaan te mooy dañ bi topp ci réewa yi damm mu xaañ ko ci kanam gi loolu bisu Uhud ba yonent bi ni kayfa yuflixu qawmun xadabu wajha nabiyihim bi dam mu nit ñoo xam ne yonent ba yàlla yónni ci ñoom fexe nañu ba réex kanamam gi ci deretam ñooñu nañuy texe yàlla nag andi ko fa genn jàjj foofu gu doy waar goo xam ni doy na mucjisa alquran ni ci yàlla la jóge ndax lii jomb na nit di ko waxal boppam ni ko laysa laka min al amri shay'un mbir mi nag moomoo ci dara yàlla moo ko moom muñal rek aw yatuuba alayhim ba mu leen di tuubloo ñu dugg lislaam aw yuadibahum wala mu bugal leen ci seen kéefar fa innahum bu boobaa ñoom zaalimoona ñoo tooñ waaye yow dara nekkaloo ci loolu su fekkee yonente fental boppam alquran dana wax loolu kon du ko wax bari na ay nadair lool nag ci alquran yoo xam ne ku ko jàng rek yéefar yëpp dañu ko déggee lawla al inaad danañu xam ni moom Muhammad wax ji du waxi boppam waxi yàlla la te kon loolu doy ci tuubloo leen law kaanu muwafaqin walillahi yàlla dong moom maa fi samawati wa maa fi l ard moo bind mooy jaamuloo la mu ni kun loolaay nekk yaafiru liman yashaa mooy jéggal ku ko soob ak lu ay footam mënoon a rëy wa yuadibu man yashaa mooy bugal ku ko soob ku mu soob a bugal dana la bugal dara tawu ko wallahu yàlla gafurun jéggalkat la li awliyaihi rahimun ku yërëm la ahli taatihi ña koy topp yaa ayuha alladina amanu laa taakulu bu leen lekk arriba adaafan mudaafatan mu yuñuy double di double lebal nit junni su waxtu sàngam su ko amul nga teg ca nangam waxtu sàngam nga teg ca ba mujj téeméer soppi ku junni soppi ku fukki junni loolu muy adaafan mudaafatan ndax waxtu wu dikk su ko mënul rek am lu mu war a teg gannaaw ga ba bis sàngam waaye kon da ngay dolli nangam loolu danañu ko def ba mu mujj doon lu bare dégg nga nee na bu leen ko lekk wattaqullaha na ngeen wattandiku yàlla ci bàyyi leen riba jooju laallakum ndee tuflixuuna la mu wax ci bàqara rek mooy dellu si dégg nga wa in tubtum falakum ruusu amwalikum laa tazlimuuna wala tuzlamuun waaye riba bi te mooy li ci dolliku moom léegi bu leen bàyyi leen ko wattaqu naara wattandiku leen safara ci lekk riba allati naar safara bi nga xam ne uiddat lil kaafirina xaroo nañu ko yéefar yi pour ñu di leen ca bugal wattandiku leen boobu safara nañ ko wattandikoo li yàlla di tere ñu ba ko te riba nag fii ci biir maxal moom la ñuy wax wa atiu allaha wa rasul na ngeen topp yàlla te topp yonent bi laallakum turhamuun xëy na lekkoon ñu yërëm leen wa saari'u te jëkkante leen gaaw leen ila magfiratin jëm ci lépp lu leen di yóbbe njéggalug yàlla lu leen koy may min rabbikum magfira bu jóge ci seen borom wa jannatin ak lu leen di mën a tabbal ajjana gaaw leen ca te mooy topp yàlla ak yonent ajjana jooj arduha yaatuwaayam mooy ardu samawati wal ka ardi samaay wal ardi kama fi lxadis arduha alsamawatu wal ard asamaan ak suuf kenn xamul asamaan fi yaatuwaayam yëpp uiddat xaroo nañu ajjana jooju lil muttaqina ñeel ñay ragal yàlla ci def li muy santaane te wattandiku mooy yàlla alladina ñi nga xam ne yunfiquuna danañu dépensé ci wàllu yàlla seeni alal fi sarraai ci jamono yomb-yomb wa darraai jamono ñàkk jamono tartar lu mu ci mën doon lañ ca mën dañu koy def wal kaadimina al gayza taggal itam ñi nga xam ni dañuy nëbb mer bu ñu ko meree mën a faj mer mi ñu mun ko ngir yàlla ànd ak am nañu kàttan bu ñu ko fayee wal aafina an innaasi ak ñuy jéggal nit ñi bu ñu leen tooñee te ñu mënoon a fayu wallahu yàlla yuhibbu al muhsinin dafa sot ñi nga xam ne dañuy def lu rafet ci yooyu dana leen yool jooju aaya Aliyu Zeynul Abidin nekk na di jàpp benn jëbeeram dik di ko sottil muy jàpp xaw ma lu mu def ba ndab la rëcc dégg nga dal ko ci bu metti ci kii mu ni sigget xool ko nii waxul dara ci teeyaayam
si gét xool jëbeer bi mu ni ko wal kaazimiina al gayz mu ni ko kazamtu gayzi mu ni ko wal aafiina an innaas mu ni ko afawtu anki mu ni wallahu yuhibbu almuhsinin mu ni ko anti xurratun li wajhillah kooku xuluqu nabawi walladina ñi nga xam ne ida faalu bu ñu jëfee faaxishatan aw ñaawteef bàkkaar bu garaaw ñu toggoo ko ka zina wala leneen aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp ci lu yëggul foofu kal qubla zakarullaha ñu fàttaliku yàlla tëkku yàlla ñu fàtte ko ñu tiit fastaxfaru li dunubihim ñu daal di jéggalu seeni bàkkaar te day wa man yaxfiru dunuba illa allah moo kan mooy jéggale bàkkaar ku dul yàlla kon ñoom la ñu def moomata def yàlla la ñu war a tuub dellu jéggale kenn du jéggale bàkkaar ku dul yàlla loolu jumlay li ataraab la fastaxfaru li dunubihim walam yusiru mu dafa defe wa man yaxfiru dunuba illa allah moo kan moo mën a jéggale ku dul yàlla ñu xam loolu walam yusiru continué wuñu saxuñu ala ma faaloo ci la ñu defoon mooy ga ñu defoon daal nañ cay jóge tuub waxum te ñoom yàlla moo na ñuy xam ni li ñu def mooy yàlla la réccu nañu tuub ulaika ñooñu jazaauhum seen fay mooy maxfiratun njégal min rabbihim gu jóge fi seen borom wa jannatun ak i ajjana yooyu tajri day daw lanhaaru dex ya min taxtiha ci ronu kër ya xaalidina fiha ñu di ca sax faw loolu moo leen dikkal ci ba ñu tuubee lu bon li dellu tuub ko rek ba ñu defee lu bon li dellu tuub ko loolu mooy leen dikkal gannaaw ga mu dellu tudde ko lu doy waar wa nicma baax na ajurul amilina yoolu ñuy def jëf yu baax waaye ñii li ñu def ba bokk ci amilina yi bakkaar bu garaaw la ñu defoon tuub nañ ko ah kay bokk nañ ci ñu jëf yi ndax tuub benn jëf gën ko te loolu dëppoo naag laa jëloon inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin yuhibbu tawabin dafa bëgg tuubkat yi te tuubkat yi ku ne xam ne ni mooy ñoo defoon bakkaar waaye teewul am nañu mbëggeelu yàlla ci tuub bi am nañu yoolu yàlla la ñu def tudde na ko boole na leen ci al aamilina amalan saaliha wa nicma ajru aamilin